ayyuha saada wa sayidaat asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gaay kon tey ñu ñëwaat ci beneen façon xaaji fi'al sarf fi'al nee naa leen mën nañ ko xaaj ay façon xaaj yu bëri mais dañuy jël benn critère boo xam ne si lañ koy xaaj wàllum temps xaaj nañ ko ñetti xaaj maadi mudaari am mais tey nag ci wàllum fi'lu saxiix boo xam ne dafa wér ak bu wérul muy mu'tal ñaar yooyu lañ nekk léegi nag ñu njëkk a jël fi'l bi nga xam ne dafa feebar moom la ñuy wax fi'lul mu'tal fi'l boo xam dafa ràgg gaay di ko léegi nag moom dafa am ay xaajam mooy tamit fi'lu mu'tal ci boppam maanaam fi'l dañ koy xaaj ñaari xaaj saxiix bu wér ak mu'tal bu wérul saxiix dinañ ko jël après mais ñoo ngi ci mu'tal mooy bu feebar bi moom it dañuy gis ay xaajam ñu dem mu ne al fi'lul mu'tal fi'l bi nga xam ne mooy al mu'tal yaa ngi dégg bu feebar la mën nañ ko jàppee noonu huwa mooy al fi'lu alladi fi'lu bi nga xam ne yakunu day nekk ahadu xurufi al asliya maanaam benn ci xaraf yi nga xam ne mooy cosaanam xarfa illa yaa ngi dégg maanaam xaraf yum cosaanoo benn force da si war a nekk xarfu illa bu ñu waxee xaraf yum cosaanoo nag kon da nga cay déggee mooy xaraf boo xam ne ci baat ba la dëkk maanaam boo ko génnee ci baat bi rek sens bi changé wax bi changé du mu firi leneen kon sama gaay kon foofu noonu baat bi dafa war a nekk cosaan maanaam waruñ ko fa dolli xarfa boobu yaa ngi dégg cosaan dafay dëkk moo tax mu ne waaye nag nga ne ko lan mooy xarfu illa sax moom mu ne xuruful illa yi de simple na ñett dong lañ xuruful illa hiya mooy al alifu alif al waaw wal yaa ak yaa alif waaw yaa jeex na ñetti ñii mooy xuruful illa ñii kum nekk ci baat dëkk fa nag laa wax dëkk fa waxuñ mazid danañ ñëwaat kon si yeneen xaaj fi'lu mazid ak mujarrad kon gars yi liggéey bi des na kon nañ abonné aimé partagé comme ça duñu rate yeneen vidéo yi ñëw ci kanam kon alif waaw yaa fu mu nekk ci baat dëkk fa kooku la ñuy wax xarfu illa maanaam koo xamante ni alif boo xam ne bi ñu ko dindee baat bi changé wala yaa boo xam ne bi ñu ko dindee baat bi changé wala alif boo xam ne bi ñu ko dindee baat bi changé wala waaw wala yaa al amthila mu jox la misaal général si xarfu illa ya isa ay découragé na gis nga yaa bi ci baat bi dig boo ko dindee rek isa ngay am du am sens kon xaala wax na moom alif baa ngi noonu gis ngeen ko si biir baat bi boo di noonu alif boobu baat bi day changé xaaf ak lam mi fi des daa woona alif bi aussi si baat bi la dëkk waqafa taxaw na léegi mu ne wayen xasimu dafay xaaj al fi'lul mu'tal ila xamsati aqsam si juróomi xaaj lañu jël benn par benn bon tey on va voir trois comme mu ne ko ban muy misaal ajwaf naaqis am na lafi mafruq ak lafi maqrun mais misaal mooy lan mooy yakunu day nekk awaluhu maanaam la njëkk ci moom xarfu illa maanaam ca commencement ba lay nekk sa début ba ñu ne misaal comme ñu ne warisa waaw gi gis nga mooy xarfu illa bi mu ngi ci commencement maa bi waqafa taxaw na warisa dond na am na ya isa découragé yaa gi gis ngeen ko ci commencement wu baat bi kon loolu mooy misaal à chaque fois que xarfu illa moo xam alif bi ci wala waa bi wala yaa bi ci début bi lay nekk ñu ne misaal léegi deuxième bi mooy ban muy ajwaf nekk lu dul kon xarfu illa bi selon sa position moom la ñuy wax misaal ajwaf wala naaqis bu nekkee ci commencement bi ñu ne misaal léegi nag la mooy ajwaf mu ne yakunu donc day nekk wasatuhu maanaam ci digg ba xarfu illa maanaam xarfu illa bi day nekk ci digg baat ba mooy digg fi'l mu'tal comme nga ne qaala wax na alif yi gis nga ci digg bi la nekk naama jaa ak yeneen baala yooyu yëpp qaala wax na naama nelaw na kon baat bi ci digg bi lay xarfu illa bi nekk ak ban mu ne naaqis mooy ñetteel bi naaqis comme nga ne mu ne maakaana loo xam dafa nekk fi'l boo xam dafa nekk aaxiru mu jëm ga xarfu illa te dafa nekk xarfu illa misla nga ne daa woona jara daw na laqiya tasee na comme
alif baa ngi noonu jaraa tamit beneen alif waaw mais alif maqsuura la laqiya yaa ngi gis ngeen ko tamit xarfu la kon donc loolu la donc sama gars yi kon 3 ngi noonu mu des 2 après incha allah on va compléter asalaamaaleykum wa rahmatullah